ñaan ndax yeyoo na ko yaaram ñu ngi lay nuyu di la ziar bëggati nañu ci sa woote tey ci quartier général ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax balay sa allo aleykum salaam balay sa ñu ngi lay ziar. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. ñu ngi lay fay. di nuyu sëñ Gana ak ñu màndal. Pape Cheikh yaag Mame Mor. Oustaz Pape ak Oustaz Assane. ak mboolem borom xam-xam yi fi nekk. ak boppi tey bi fi ñëw yëpp it maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay. di leen ndokkeel ci waxtaan wi. di leen ci jaajëfal bu baax a baax. mën naa ne sax sañ na maa jël kàddu suñ Muntaxa tey ak kàddu suñ Bas sant leen ci. ndax Gana moom mi fi ñëw ku ne xam ne sama digg moom. allo. ñu ngi dégg balay sa. Gana moom fi ñëw ku ne xam ne sama digg moom. waaye bi mu tàmbalee ba tey dara ump ma ci waxtaan bi te bu ma ci déggoon loo xam ne it lu yëllewut ak lu mu war a wax la mbaa mu wax lu bokkut ak li sëñ bi bind du ma woote ci télé bi. ndax lu mu ci mën a doon damay xool bëti sëñ Muntaxa ngir bu ëllëgee ma mën ko ne Gana wax la lii wala def nañ lii wala def nañ lii tey nag lii ngeen def serofat li ci daan na wax lépp serofat ba mu tàmbalee ba ni mu àggalee waxtaan bi yëpp génnul sëriñ bi ak mbindam ak ci jaar-jaaram. loolu nag mooy li may wax toujours rek di ko waxoon naa ko daaw maa ngi koy waxaat bu ñëpp defee nii Gana def rek jàmm ne day bañ a jéggaane xam-xam fenn bañ a jéggaane ay wax fenn te yem ci li sëñ bi bind ak fi mu jaar ak lim def. loolu maa ngi koy ñaan ñëpp te ñaan ñëpp xool nii Gana def tey ñëpp di ko def. li ci ëpp solo rek ci wax ji mooy. dafa mel ndax yaa ngi may dégg. ñu ngi lay dégg bu baax ñu ngi lay dégg bu baax. li ëpp solo ci wax ji rek mooy kàddu gu gàtt goo xam ne. li Gana wax. ci jaar-jaari sëriñ bi boo ko tënkee lépp liñ ciy déggee mooy. Sëriñ Tuubaa xéewalu suñu borom la ko mu xéewale bindeef yépp. ni ko Cheikh Sidé Baba waxee woon ash-shaykhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadihi al-xalaa'iqa kullaha mawlaaha. moo tax mu bind ne baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaaliqil baraaya aaya. xanaa ko amul dara ci tomb wilaaya ci yàlla kay mooy naxtabli sama mbir. waaye koo xam ne am nga tomb wilaaya ci sama borom da nga xam ne man kiimaanu suñu borom laa ci kaw suuf. te loolu li koy firndeel lu gàtt rek laa ci wax. naar bu yéeme bu baax a baax bu bari xam-xam tey nitu yàlla. bi sëñ bi nekkee ci géej gi dafa fekk moom mu bëggoon sëñ bi loolu daa ci waxtaan ak Cheikh Sidé bañ yóbboo sëñ bi ci géej gi. Cheikh Sidé nag yow de sa xarit ba dafa mel ne tubaab bi dañ ko jàpp yóbbu nañ ko bitim réew. ne ko te kuñ ma saa def loolu nag doo delsi. mu di ca jooy ba bët yi muuru gisut. te mës a gis sëñ Tuubaa du ko bëgg ndax dafa am céet. bi sëñ bi ñibbisee ba ñëw Daaru Marnaan Cheikh Sidé woolu ko ne ko yow kat sa xarit ba ka nga soppoon lool te ma ne la tubaab bi da ko yóbbu ñibbisi na. te jataay ba la bët yi dellusiwaat mu daal di gisaat. mu ne ko nag li ma bëgg daal ci àddina mooy nga yóbbu ma ba ma teg ko bët. Cheikh Sidé boole ko taw ne ko gaawal man sax gisaguma sëñ bi mu ñëwee léegi waaye moom mënu koo muñ kon nag gaawal yóbbul ma ko. ñu fekk sëñ bi Daaru Marnaan mooy diggante bi mu ñëwee jóge ci géej gi te demagul Gànnaar. mu fekk Daaru Marnaan bi mu egsee sëñ bi dalal ko ba ngoon mu woo ko. bi mu dikkee ba jàkkaarloog sëriñ bi. sëriñ bi ne ko. naar bi ne sëriñ bi ndax maa yow xam nga ku ci mag. sëriñ bi ne ko ba sa xaram baay ma ba ko gaynde ga reyee booba foo ne woon ndax fàttaliku nga ko
mu ne ko loolu mooy sama ngénte mu ne ko xar moomee nag gaynde da ko rey du gaynde maa ko yebaloon ngir mu rey ko ndax xar ma dafa laal ci xaj dafa nàmp ci xaj te ma la doon waajal yow mi sama taalibe bi bëgg moo ñu tudde xar moo xam ne gaynde bukki xaj da caa laal moo tax ma yebal gaynde ga mu rey si ko ngir yow ñu tudde la xar mu sell maa la doon waajale noonu ndax ne nga bokk sama njaboot naar bi daal di luum sëñ bi dalal ko jox ko ay yére barkeedu ne ko léegi nag maa ngi lay yeewi lii boo faatoo nañ la ko sànge ñaan bii nañ ko boole jëw mën ngaa daal di ñibbi gannaaw waaye nag lu mu gàtt gàtt na nga jaar njaañ bi mu génnee rek tase Seex Ibra ci penc mi nuyoo moom ne ko sëñ bi laa siyaare si woon maa ngi ñibbi waaye damay jaar njaañ door dem Seex am na ko loolu la sëñ bi wax mu ne ko da nga yàgg njaañ de naar da nga yàgg njaañ ba mu demee njaañ àgg rek ñaari fan la fa am tooy àgg rek faatu fa ñu suul ko fa boo demee ñëwoon la barab ma nga fa kon sëñ bi ku xam dara ci yàlla rek xam nga li mu doon yàlla xam ne cërub yàlla kiimaanub yàlla boo xam ne da koo baax jullit ñëpp ci am kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf yaaram ñu ngi lay gërëm bu baax sëñ Abdou Samad